waroon a ñëw rek wàcc ci liggéey bi nii rek ah lii kenn musu kaa gis ah yii min daal ah au lieu que ñu ñëw. salaamaaleykum. aleykum salaam. ana Cheikh. ah waa alaaji Cheikh dem na. la ilaha illallah. Cheikh ni la ma koy xewoon. ah neewoon na ma bu waxtu bu passé juróomi minute du ma la ko xaar. kon naa ngi si yoonu Ndar wi ah. waaw saxaar gi waragul a dem. waaw maa ngi si yoonu Ndar. demal gaaw ni jaay. xaw tuuti ma def musique. ah. pis bii dama ko fi waroon a. pis yi sax ñaari sax dama xamatul ban pis nga ci moom. am pis bi mu fa waroon a baax. sama nijaay yi ndax la. biis yi moom xam naa biis yu Ndeye Ndiaye. pis yi sax ñaari sax dama xamatul ban pis nga ci moom. xaw ma ndax son bi la wala fleur bi. xam naa son bi nga war a moom de. ah son bi de rafet na wax dëgg yàlla. son bi nga war a moom bii Ndeye Ndiaye ko moom. Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye moo ko moom ak or yi. waa nijaay kuy Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye men. waaw sa dof la kii dof la. kuy Ndeye Ndiaye bu ndar man ndar xamu fa Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye mu Cheikh mu Ndar maa ngi ci yoon wi ah. waaw kaay dimbali ma yow tamit alaaji Ndeye Ndiaye mu Cheikh ah lii de nag mooy lañ doon wax dëgg Cheikh kañ kon lii moo waral demum ndar gu metti gi saa yu ma ko waxee mu naan ma terrain ba ma fa jënd rek nangam ndekete yoo jënd fa terrain nit njaay la fa jënd lii mooy terrain bi waaye kon baax na daañu ko fubal ba mu leer nañ maa ngi nekk ba mu ñëw lii sax du ma nekk ba mu ñëw léegi laa koy lijjanti mu leer waaye baax